acca bisimilah asalaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay te di leen nuyu fi nga xamante ni mooy Lamb Sénégal Ndemen TV ak Bprod TV yaa comme ni ñu koy defee rek di leen toppal lamb tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Guédiawaye ko ñu Alba fekk fii le grand rapporteur le grand chroniqueur l'expert de la lutte sénégalaise ñu gën ko xam ci lamb lok tey mu nekk fi nga xamante ne Guédiawaye ñor na ko waaye tamit lamb Sénégal mu ñor na ko tey moom la ñu dalal fas yéene waxtaan ak ñoom ci événement lamb yi nga xamante ne am na fi ak yi nga xamante ne moom la ñu jëm ak lépp li nga xamante ne actualité lamb gars yi tey ndaanaan la ñu dalal dañ koy jox mu nuyoo ñu tàmbali waxtaan bi lamb bëgg nañ la. waaw bëgg naa la ziar naa la masawu naa la waaw di wax salaamaaleykum moon ante waaw di nuyu ñëpp di masawu ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkku si ñëpp ñaan waaw di rafetlu bu baax waaw actualité yi ngeen def ak jéego yi ñëw ba fii seet si ma te ñu bokk liggéey affaire yi génn rek moo ma war waaw Babacar ñëw na sa waay ñëw jara bu baax waaw njool mi waaw moom laa tudd njool ma seet waaw jara borom baax la Babacar borom baax la yow ñoo bokk lépp dañoo sonn si laam yow dinañ mën a waxtaan bu bari waaw may ko gaay parce que yow xam nga kenn gënu laa xam waaw te xam-xam rek moom dëgg la setee gaay dañ koy jël mais bu setul gaay la buñ la woor yi moom balay seet te gaay yëpp jàng rek affaire bi ñu def si foogee di wax xam-xam waaw di bañ a koj gaay dëgg la parce que yow boo fi kojawaatee bu asamaan setee gis nga ni muy mel si yow sa njaboot sa famille so yooyu yëpp mun nga wax laam ba mu jeex doo waat doo xam suba doo xam dara lépp doon ko parce que yow ñu la ëpp xam-xam ci sama gis-gis ñoo fi nekk te bari fi loolu dëgg la te ñoom xam yàlla may na leen sax ñu xam suba te tey bi dañ siy téye quoi ñun ñëpp nañ gën a bàyyi suñu xel rek te xam ne ñoom tamit dañ doon constat rek di gañe tey ñu constat jiw ñaan ñu mayuñu seen bopp yàlla moo leen di may tey bu leen xañee ñun ñëpp dañ koy jàppe ne ñoom duñu yàlla dëgg la mais duñ ko jàppe ne ay nit ñu baaxul lañ wala ay neneen non man jàppee ma ko moom parce que wax mu nekk rek bii yàlla rek ko mën kese ku dul juum amul sëriñ bi lay ñaanal day dee waaw waaye comme que gëm nga ne day dee kañ kon war ngaa gëm ne mën naa juum maa la wax li ñu dindi page boobu ñu demaat quoi parce que mën nga see mere nit di ko si wax loo xamante ni xam nga yaa ngi siy loru quoi parce que moom li mu wax dina daan na mais yow li nga ko tontu seet ko bu baax nga xool li nga tontu ak moom li mu wax lan moo gën a mel moom def na de waaye du yow yaay fajal sa bopp du yow yaa koy faj waaw bàyyi koog suñu borom mi ngi koy jàmpale mi ngi koy faj te kenn waxut waaw kon bu corrigé ni si ñëpp bàyyi xel kon su ma la déggee ci coowal làmb dafa mel ni làmb jamono ji coow li mu am jëm ci ñiy wax ci làmb dafa am impact bu mu def waaw coow li am na si impact bu mu def parce que impact bi mooy ñii dañ koy d'accord ñii d'accord ko ñii daanu ñenn ñi reele waaw loolu mooy làmb mais tamit bu jeexee dañ koy jàppale ñu jaman rek parce que bi guddi gi ne tëj ba jël bi ne tëj kenn ku ne xam ne baax waaw waaw nga xam ne yàlla mooy kenn waaw buñ ko wëndee la ba mu ne gën waaw ku gëmm xam na fa mu boo xëppee boo gëmmee rek boo xëppee xam na fa mu bu dee vaar nga jëmoon xam ne bu dul vaar nga jëmoon man mosuma mer ba yem géew bi di yaakaar lu ma xamul si mbir wala ma ne tey journée bi dina ma bett non tey kon bu doon loolu la di Sa Touba di yëngal sax ma tiit mais yow bi Sa Touba di yëngal da nga ànd ak sa sang-froid non waaw parce que man tamit dama koy wan ne ko moom li muy gañe noonu mooy làmb mooy li yëngu mooy gañe lu yënguwul gañe lu yëngu mooy gañe làmb lu yënguwul si làmb gañewul kooku noyé na si làmb bokkut moom bu yëngalee ñoom ñu yëngal ñi leen noyé yéen suñ beesee rek ñee dootuñu jugaat mais nag bi ma bëggee nax loolu si bataille psychologique bi man doog maa suuf te booy xaw nañ maa xam ne su ma yëngalee booy dinañ xam ne gën a làmb la waaw ñoom it dinañ yëngal ñu xam ne ñun tamit dañoo soxla waaw moom dañoo gën a yay fa yàlla waaw bu yëngalee dañuy yëngal waaw moom daa moom yàlla Sa Touba fu mu ne yow moo tax ma ne ko yow foo ne yow da ngaa moom yàlla yow mooy yëngal fii waaw bu yëngalee yëngal leen waaw après léegi koy fayeeku Guédiawaye waaw mi ngi noonu mais alors mais tamit ay français yu doy waar ngay wax non mooy yoon fan fii ñoo may bégal fan fii bu la bégalee dañuy gën a bég te tamit da nga leen war a indil tamit lu neex parce que déglu vidéo te doo ree loolu dafa metti quoi parce que gars yi amuñu temps boobu il faut ngay tagg wàcc yeneen yi parce que làmb tamit njuug meeg salañ jooju moo tax gars yi di ko seetaan mais benn jël bu fi amul
jël yu gën a garaaw moo fi am. waaw mais kon boo ñëwee si terme yi damaa dee ne dañ koy foo agré. man lu ma tàgg wàcc rek kaay def ko sa dëgg la bërki démb laa yuuxu conteneur foo tourné ngay dégg conteneur te pourtant conteneur booy boobu mooy yuuxu mat naa yuuxu. booy bu mot mbëri ngi noonu. mais bii bi yow ñaata booy lañu gis si simple. bari nañ booy yoo xamante ni ku leen indi ñu toj fi. barki borom Touba Mbaye Diop Palmarin. waaw Mbaye Diop Palmarin ak beneen booy bi nekkoon ci tournoi yi ñu passé. Papa Ngane Soso ak njool ma njool kii. njool waalo waaw ak njool def na beneen njool sana wala ñooñu waa làmb xamaguñ leen. mais Cheikh Sadibou Sarr a ngi toj dëkk bi. waay mënul jeex a nga fi xoolal booy boobu bira kooku noonu jëloon ci ordinateur tournoi bi booy ngañ seen. waaw dëgg ngañ seen fu mu jaar nga xam ne neel ngañ seen rek mais fi ne nii da nga ko naan kii ay ngañ seen. mooy njool jaga ñaaw bi. kooku war naa ñëw laal si arab bi ba bu joxee nga xam ne kii comme ordinateur. maa la wax li ordinateur fan yii dafa imposé boppam si simple bi moo tax wala léegi ñëpp xam nañ ordinateur même bëriwul simple arène bu baax ñun ñëpp xam nañ da ngay gis mbëru arène bu sonn bay bëgg a dee taw mosul am 1 million. te li muy daj mbëru 1 million bi di ko daj. déedéet. xoolal ñu nangoo ñàkk dem ñibbi sangu ji ñu ko mbëru 1 million bi ñàkkoon tam ñëpp. looloo xew daa mel ni Zarko bi mu daanoo dafa mel ni coow li bari na. non Zarko bu coow li bari na xool li mu def ba mu bari coow li da daan 6 ans la toog 6 ans la toog daan jàmbaar la de. waaw mais Sénégal am neexut a football la. neexut a bëreel neexut a yoral waaw na ko xamee noonu mais suba ñu fàtte ko. gars yi ñenn ñi nee nañ xob la ko Sa Thiès fekk ñii teg ko ci musique. non du xob fi mu ko téye la. ko jàpp baax. fi mu ko jàpp baax. Zarko lii mu dugal fii si loxo bi si bopp bi si sikkim bi la ko téye génn bopp saa. wópp warul yóotu mais dafa nekk si biir loxo bi si biir te liggéeyu mbëkk mi ñëw na ba pare mbënn mi ñëw na ndox mi ball na léegi li nekk si bopp bi fii loxo bi si dum mi dugaloon si biir lay génne wop buy génn si kim bi lay yóbbu tourné Sa Thiès day génn loolu gestu moo tax Sa Thiès bi muy dugal bopp bi su ndaal bopp la dugal parce que bu dugalee catu bopp bi nga ko tëlee day génn mais fekk ba baa ngi riigu muy dem doole bi day bari parce que fi mu téye bu pëlee day baax daa teg ronde bu pëlee yow sa ndigg li du ko gérer déedéet mu gitaar ndigg li yow mënatoo koo gérer ba pare loxo bii nii mënoon na koo génne samp ko fële naani meew jot mun naani loolu meew fa dox ak moom waaw benn desoon bu Sa Thiès romb jeex na am na mbër yoo xamante ne bu ko Sa Thiès defoon ñàkk na mais Sa Thiès fa mu jàppoon dafa baax non ba léegi du teemu ñàkk boobu ba léegi téye Sa Thiès du ñu def benn risque waaw day taxawaat waaw day sombiwaat parce que xam na ni bii téye te booy bi naan nañu lii sama waxtaan maag yow day neex ndax dañuy waxtaan ci biir bëre dañuy waxtaan ci biir bëre mais ñu bari nee nañ Zarko warul woon teel a jàppante ak Sa Thiès mooy yoon Zarko warul woon teel a jàppante parce que tey jii xoolal kon tamit tamit Sa Thiès nan nga ko mën a daanee si seen yow en tant que consultant nan nga ko mën a daanee si seen mbër mu mel ne Sa Thiès boo koy daan il faut nga ñëw rek ma yàlla baax mais doo si bañ dara doo ci bañ dara dañ ciy tax xoolal Zarko bi mu ne teg martu bi mu dal droite bi daanoo Zarko gënawul ni coup bi daal mais damaa yaakaar ne armée bi boo koy sànni war ngaa xool fan nga war a finance ba mu dal foofu mais Zarko ko da doon sànni rek da doon sànni rek pour nga xam ne ngay sànni nag da koo gën dëgg la mën na fa la leen gën bu rokkas dalagul mais bu loxo bi dalee rek day commencé day xam ni dal na waaw day xam ne fii la bopp bi toll loolu la nit ko sa machine da ko fay enchaîné ñang baalo xam nga lu tax mu rey double moto waaw double moto daa fanaan fa ngembul sa waay kor kaw xool double moto li mu encaissé te liggéey na bàyyi ngembul génn waaw mais nga nelaw si ngembul Balla Gaye Tafatine daan nelaw si ngembul Balla Gaye bàyyi loxo bi kor ko comme te koy ku bala ngaa xalaat fii mu yàq sa carte bi doo lii parce que téléphone bi wala appareil bi bu tey bu daan woon bu carte mémoire bi yàqu est-ce que dina lii déedéet gars yi nag carte mémoire bi lañuy yàq mooy carte mémoire ba dem bu yàgg kon Zarko new fa Zarko demu new fa Zarko biñ ko xàccee coup daa ragal coup bi ba daa tafu si faar gi sa waay joxe wet fële parce que loolu coup faar lay ragal da ko jël gars yi des na ñeme jam lii de dégg nga ñeme ak ñeme bokkul de premier combat taxaw ma la Zarko ñemewul Sa Thiès bu baax du Zarko moo ragal de waxuma daa ragal de bëri day am loo si calculer te loolu du ñeme bëri amoo loo si risque lu mu la indi danga ko war a wecc na ñeme ko
ngeen dem ca ba mu jeex tàkk. mais day sóoraale Sa Thiès bi. kon li nga doon wax day ñëwaat nit ku la Non, teree moo ñëw. ku la teree ndékki da nga ko war a teree reer. wax naa ko Père Tafa Gueye ba mu taxawee ñu bokk nit yi. Père Tafa Gueye ñëw jël Zarko rek fogariser ko si sama kaw damaa màmm si sa na ko loo teg ma teg ko bu ko ëppee doole yàlla naa faam te booba premier combat bi mu taxawee tey gis naa ko faam mu ko gisaatee fàtte woon naa loolu te maa Tafa Gueye foofu lañ ko wuree dëgg la tey xoolal ba xam daan na ko fi laa jaay woon doomu Tafa Gueye bi ñëpp naan doomu Tafa Gueye bi doomu Tafa Gueye bi ma ne leen jaay naa ko nag sama gémmiñ moo mel noonu rek lu mu wax mu dem waaye continuer fekk dajjee buñ ko xamuñu prix maa la wax loolu. waxuma leen lool Waaw. buñ ko dajjee kenn xamul est-ce que xam nañ lim saf wala xamuñu ko fi ne nii daanaka waa làmb xam calculer nañ fan lay weer waaw wes la. ke Mouhamadou Rasulullah waa làmb calculer nañ doomu Tafa Gueye bi bu góorgóorloo fële lay yem bu góorgóorlu fii lay yem mu xam ko mu bañ ko utal nañ ko te pourtant bi mu ñëwagul kenn xamagul fan lay yem maa la wax loolu. mais ba mu futtee koo bagaar rek am na defar bu baax mais ku ko defar am bër ku ko defoon am mbër. parce que xeex baa aw yoon waaw fi mu sànni coup yi fépp a baax c'est pas baax. mais na mu jëlee profité moo amul si laam dañ koy koos nag booy lamb dañ koy con. mais gis nga booy bi fa mu bëgg ñu bëree fa ko fa booy bi wooye dafa waroon a woo un peu rek delloo delluwaat. trompé booy bi mais booy bi moo bëgg ñu bëree côté bële booy bi dem dàq ko dugal ko xaw ko loxo ko ba. appel na ko ko dugut rek booy bi na ko penalty loolu dama koy mboote maa la wax loolu. booy ki la woo foofu xam na fa la fa ne danga koy def demi flexion rek ba mu dee fa la jëm nga delloo maa la wax loolu. yàgg day tëdd ba jaaxal. wallaay ngay sax booy bi da ko ne yox la rek mu yox ko moo yox tax la. ba mu yoxee laa ko ne lu mu bëri dara nga naan bëri man bëri ak bëri bokkul xeex bi daal moom jaar na yoon mais bëri bi jaarul yoon. wala tey jii booy bu ndaw bi sax soo doon bëree moom bu tàntee mboot nga ne booy bi dala doon rey de waaw. loolu sénégalais moo ko moom mais am na lu mu romb loo xamante ni rek ba mu ko rombee laa xam ne mënu des na parce que booy bi dakaa booy bi bëree ak moom ak ka bëgg a bëri booykat bi mu xamee ne côté am foram côté bëri la daa teel a tafu ci faar gi appel ko na ko yox la sa loxo ba sa kaw ngay xool mu nga dégg na mu ko naan yox la ba mu ko nee nii rek booy bi dañ ne mboot la parce que pour moom daa dee ne booy bi xamul fu mu jëm fekk booy bee ko bëgg a iri côté boobu pour ñu bëree ko gisoo côté bi lay liggéeyee moom booy bi léegi kon su bëree woon côté bi booy loxo booy bi du mën a liggéey léegi loxo booy bi du foora booy bi loxo bii mooy foora booy bi dàq ko côté bële comme doomu daangu ak Youssou Ndour waaw Youssou Ndour bu fattoon côté bi day moom doomu daangu mais bu demee côté bi doomu daangu da koy moom mais doomu daangu ba mu ko jàppee gis nga nii la ko xaw a combat bi. waaw non Youssou Ndour daa joxe coup ba pare te xaaru fay coup dégg nga ma te joxe coup moo ko war waaw te ba mu joxe coup gis nga nu mu rësi ba mu jëlee. waaw dafa xaaru jëlee fay pare coup ci waaw. parce que bi mu joxee coup ba pare yaakaar na sa waa day fay coup mu dem song loo koy songa doo xaar coup génn nga remis ko beneen xam ne jekku nga ko door a am dara. waaw mais yow maa nga sax boo ko koosul bu yàggee bu waddee mel te doomu daangu nag doomu daangu néewul doole. doomu daangu lay wax ba ngeen ne runkum bu la jàppee ba nga ngeen xam. ne runkum boo ko jógee xam ne góor pire la téye maa la wax lii. benn yoon la ko téye bëre bi baaxul mu tasaat bëre bi ba mu baax waaw formé waat defaraat. loolu doolee koy def ba pare doomu daangu dafa waaye éliminé tasaat bëre bi ba mu jeex la def téyewaat si ngemb li commencé waat éliminé loxo gauche yu waaw parce que mooy yoon parce que loxo baa nekk si biir mu xam ne lii baaxul bu ma ko forcé juum waaw moom doomu daangu ràcc bool bi da kaa war a bañ daa war a raade teer fekk ko ba ràcc ba jeex mu long ko caxabal xetar bi ko mais bi mu ràccee amatul doole ji mu koy fekk jee moom du Youssou Ndour Youssou Ndour li ko doomu daangu bëre xam na ko de mais xam nga la moo tax Youssou Ndour surux Youssou Ndour daa bëgg a bëre bëgg a sóoraale kuu doomu daangu ci biir bëre bi fu mu siy génne ku ci génn moo tax lam na day lap. dootu ko defati bii lay amee xam-xam wala mu ñàkk xam-xam la faaw mais journée bi moom macha allah. journée bi defar na ko risel na ko tuuti la rek daa juum rek mais bii combat million la mais nga may mu tuuti dafa am benn xale bu nekk ci dynamique bu nekk booy ba nga xamante ne lamb war na ko bàyyi gone buun gi kiriku lay wuyoo. non kiriku yàgg naa leen ko waxoon keroog ba mu jàppee booy Grand Dakar bi mën na leen kii bu daanee kiriku ma kaale li keroog waa Grand Dakar rek ne ma doo fi jaar ah kiriku mi ngi confirmé muy confirmé. xanaa xamoo kiriku sax si combat bi passé salte na jël bi waaw fes fii waaw xaw na kaa yóbbu. Ama Dia maa ko wax demal va maa woo ñoom róon sax Thiès ba ma ko demal va mais Ama Dia bàyyi woon na boo xoolee Alioune Seye Alioune Seye biñ ko daanee bàyyi woon na si taxawaay bàyyi nag bu yàgg. maa ko ni vaar parce que man damay liir ko mais booy bee kiriku daan soo féete woon si kiriku mën na leen vaar te boo seetaanee kiriku bi mu dàqee booy bi placage bi booy bi roccee ko boo xoolee fes yi lii
lii lépp a ngi ci biir suuf mën naa xooli VAR gañam wala mu xooli VAR mu nekk bëri waat moo tax mbër da nga koy liiral combat moom mi nekk ci biir mën naa bañ a gis mais yow mi coach bi foofu tànk wadd war nga kaa mën a xool parce que yaa ko yebal ci biir mais chaque jour nga gis coach boo xam ne day concentré wu ci bëri bi ba naan nii coach Zador kooku moomul coach ndax bu doomam daggee dootul conseil walaay dëgg la coach dëgg dañuy dóor doomam ba mu egg si wetam mu taxawee nii mu daanu mu def bu demee këram tàkk loolu mooy coach mais yow si biir géew bi ngay wane sa doom bi nga indi sa faiblesse kon moom bu faiblesse ku koy nax walaay dëgg la kan moo koy nax yow nga indi sa jour naan nii walaay dëgg la ngay war a wax yuuxu ko muy dégg sa baax xam ne yow yaa ngi ci jeu bi waaw koy bàyyi loolooy dimbali booy bi ci biir géew mais chaque jour coach mooy ñàkkloo booy waaw pression bi wala booy bi mitaan nga xool dënn bi muy tàkk dafa benn signe si moom mu noppalu 5 minutes nga sàcc temps bi da nga gis góol boo xamante ni temps bi da xam ne ni ay jouram sonn nañ bu bal bi ñëwee te jour bee ko indi nu muy def bala koo jàpp du doy bàyyi ba jour bi daw si ba temps bi mu lekk 5 secondes bëre day àgg foofu Niang Ballo def na ko tey waaw kay baax Niang Ballo dafa toll moment ba nga xamante ne protestant bi la sandi bu ma gan gi sax pour tooñ ko sandi protestant bi arbitre ne ko foraatal mu for dem uti ndox loolu daa pëmax gan gi kenn waa faale wu ko waaw boobu affaire bi jeexagul premier souffle bi mu wandal protestant bi ñëpp si barki yàlla uti ndox mais loolu mooy yoon léegi dañuy wuti ndox raxas ko temps boobu du nooy wala du nooy jara nooy ba mu nooy léegi bi mu ñëwee si la dominé gan gis léegi double moteur ba waa ji demee arrob li kii waroon na dàq premier souffle mu génn boo ko gisee da nga naan double moteur mi ngi ndaanaan mais double moteur daa poñe souffle defe na jeex ci yow bu doon beneen nga day bàyyee dàq premier souffle bi mu teel a génn ko dàq day dem ba day génn loolu kuy sport ko xam léegi bu mënee noyyi waat rek si biir sport bi day gën a gan gi parce que bu gan gi ñëwee day def dàq am na beneen révélation ba nga xamante ne ba tey ci làmb xàmmeetuñu ko Siteu bu Ngor lay wuyu waaw waxoon naa si biir bi dañoo bokk xam-xam yow te gis nga ko ñëwaat peleñaar parce que gars yi li muy saf rek la gars yi ñu màcc Siteu bu Ngor nag continué waat liggéey bi mu yor baaxul booy tolloogoo foo yokkoo ka wàññeeku te bële da ngaa yokk bi da ngaa wàññi foo si toll yaa ngi yàq sa yaram dañ waxante sport bi dëgg ñu nax booy Siteu bu Ngor bàyyi si os bi saa yoo sewoo def ñaap sang maa gën si yoon xoola caatu yoof mosoo koo gis mu ngand mais léegi gis nga ko ni mu dagg bi ni mu rafet parce que daa yàgg si affaire bi xoolal kii nu mu tuddee di am na beneen booy bu ma ko mën a joxe comme exemple mu ma xeeru ngor mun na xool xeeru ngor demal nga xool photo xeeru ngor yu njëkk yi ak photo xeeru ngor bokkul yàkkamtiwuñ seen yaram parce que dañoo xam ne dañoo njool Siteu bu Ngor dafa njool xale la bu liggéeyee comme moromam yi day toll lu ko nekk te bëre bi du tëj mais boo yokkee sa poids bëre bi day tëju Siteu bu Ngor war naa jàpp si ngembul maalaw seraafi 35 minutes def dara yow lan ngay waajal foofu ban prise nga waajal foofu ba maalaw seraas gis nga bi arbitre bi soufflé maalaw seraas nekkaatoon na si biir bëre bi ba wër ko ndam boo weddee demal nga seetaanaat ko gis nga bu ñu àggoon ci jën ko maalaw seraas day jug si kawam te du parce que poids bi mu yor bi mu ñëwee ba si mat ñu muy nooyee yoo xam ne Siteu bu Ngor daa war a parce que Siteu bu Ngor découragé wul de Ngor moo koy yaar ñoom xeeru Ngoro yëbee Siteu buñ bëggaatee làmb waa Ngor la Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor bi muy duy Ibama xale bu ndaw la xale bu tuuti la Siteu bu Ngor jomam moo ko yóbbu grand ko digganteem ak Franc kenn xamul Siteu bu Ngor si la Tapha Mbeur jaar nekk mbër si la Diop de jaar nekk mbër koo xamante ne nag jaarukaay la kooko daan nekk mbër kooku bu ngeen newul mbër la di xoolaal leen seen ni muy joobee moo baaxul ndax wàcc si gazon bi dem si géej liggéey fa lu mat sëkk di naan si ndox mu sedd bi te bàyyi ndox yu weex ndax weex baaxul si mbër te maa la wax ni mbër moo si gis muy dem saal gàddu bidon moytul ma ko bu ko ñamee bu yàggee dootul bëri si parce que entraîné léegi gis sa poids léegi daa bokkut ak di entraîné chaque jour te doo gis sa poids saal boo dem amul seetu bu yàggee ñëpp bàyyi te saal bu ñu seetu nekk chaque jour nga sawar pour nga xam la may wax dégg naa nañ moytu saal bi 100% parce que saal bi ki si war a dem mooy mbër mi amul forme nga dem yee sa forme muscle yi yeewu
nga demaat contact loolu la mbëru làmb di def mais mbëru làmb yëpp léegi matinalu Sall lañ lay jooy mais fu may contact gi kenn musu koo dégg su saa ngi kenn du wax sama saa yoo fa demee loo fajaru fekk fa nit ak loo guddee bàyyi fa maa la wax lii géej boo fay dem di xool si sa morom sportif bi boo naroon a entraîné si tappal di nga mujj entraîné lu doy parce que écrit ba la fay fekk di nga toog ba si yàgg ay tànk romb la nga bëgg comme tànk yi di nga yokkaat sa sëy di nga toog ba si yàgg njoor romb la di car nga ne kan gii fan la jaar ba nga def bu géej day dundal nit parce que sa dayuwaay day nëbb yow da ngay dem ba xeeb sa bopp mais bu génn si nit ñi ngay xam ne géej gi liggéey na xar ci biir daral la waaw mënu faa xam poids mënu faa xam jula da ngay xam xar mu la baax bala nga koo xam nga génn ko xam maa la wax laayam dem ci daal di koor gi Dallinkoor gi lañ jëm balaa ñu faa dem dañuy dem ci ñaabu ndaw ama neex mais yéen gars yi kooku dimanche la suñ fa jugee wala gars doo yi dem kañ ci lay jeex dëkk kañ musul jeex dafu leen dof lu leen yéen ñaan ñi ngeen ñëw fii ak seen bitéel yi xaw ngeen may bëgg a jàpp mystique quoi comme ñëw nañu ba pare séeréer bi ñëw nii comme yegg si naa ñaata CD laa daaj maa ngi bari nii rek ñett waaw aman neex bii moom dañ koy tënk waaw aman parce neex que damaa war a dem ëppante damaa war a aman neex aman neex ñaabu ndaw ama neex ñaabu ndaw ama neex nee naa leen neexalul mag bay neexal ko ne ma delluwaat si neexalul mag bay neexal ko ne aman neex bi muy ñëw comédien lañ ko jàppe si laam ndax ni mu doon yëru doo waaw nii di benn buy ñëw doo ko yëpp jeexal na si mag ña te mu ngi si nappaaje ay gone maa la wax lii ama neex bu doon jour bu ma ko dul jënd lu ma la waxati bul ko doy billaa wallaahi taala victoire ama neex ñi mu fi nekkaloon ndool ñanki tang gii mu tàbbi waaw di si liggéey tànk moo gën a ah ñanki tang gii mu tàbbi di si liggéey wóor na yàlla ponkal yi ko si tàbbi woon doo liggéey billaa wallaahi ama neex daan nañ ja bébé jeen maa la wax bébé lii jeen rëg rëg la mujj waaw bi mu ñëwee ama neex benn seconde la ko ama neex bi muy daan booy bawal daa roñ booy yëpp waaw ama neex benn seconde la ko daan dama koy fël ama neex bi mu fi téye caatu daaw dafal kenn ñemewul koo jël si ponkal ndax say yeel ngay xalaat waaw ama neex a dugg si yeelam moom ah bëre ba léegi léegi dégg ah ama neex boo may wax caatu waalo caatu kii bi booy ñaabu ndaw bi Ñaabu ndaw bi. moo gën a néew qualité ci kanamu ama neex dara jëy Muhammadu Rasulullah bëre bi dafa néew ci kanamu amal neex merci mais fit wala ñuy xaar ak njom gaa gërmi ka ak ñu bu mu nekkee toll si booy bi ama neex am problème parce que lamb day faral xale te lamb daa mën a favoriser xale waaw mais qualité yëpp la ko ama neex dëgg naa dëgg ama neex mooy favori 100% ci lépp sama favori neexut a daal mais sama club daa mën final sa favori dafa neexut a daan mais sa club daa mun final maanaam géejawaay bi daa mën nga final nekk te ama neex daa miin gi la foofu laa doon ñëw Ali Baba ama neex nag a bukki la kii bi la de waaye Tëngéej la dëkk saa yu rëbb Ndakaaru lay dugg maa la wax loolu bari na fi gétt yu mu lekk seeni cuy maa la wax loolu dellu kon tënkee bu ñu nee ma dugg na géej waaye dama naan kooku mii na ngi noonu wét gore wétu lu ko gore billaahi wallaahi bëri xam-xam balaa neex ñu wax si sa kër waaw sa xam-xam ko sa xam-xam feeñ mais bëri xam-xam balaa naqar ñu wax si sa kër nga nëbb sa xam-xam dëgg la kenn dootu la déedéet sama kër nga laal maa la wax loolu waaye ki nga ko jëmal waaw daa mat tudd mat tabas kii day yooru di yeb yée ama neex bu génnee seen kër day xam ne baraag la maa la wax nii dara ci Muhammadu Rasulullah tànk mi nga laal soow mi ngay gis beneen ama neex maa la wax nii dafa am ñu moom soow am ñu ko moom am ñoo xam ne dañoo dab soow saa yu laalee soow mi kaw gi day yeex waaw mais dafa am ñoo xam ne seen yaram bu laalee soow dootoo xam ne soow ma parce que yaa ngi bàyyi xel loolu da leen di nandal da ngay gis ku ko def day mel ni kew waaw soow ma day mel ni kew si moom da ngay gis ku ko laal soow mi ñaq mi da koy téel a nëbb léegi ci yaram bi lay ci biir yaram ba da koy nandal mooy amal neex ñoom bu ñeen nii rek bu joowee dootoo gisatul soow parce que Muhammadu Rasulullah bàyyil xel ku jaan maata waaye seen xel nag dem ci fu ma gisee mbër moomu dinaa ko bàyyi xel xam ne mbër mi xam-xamam si yaxam la bokk soow mi si yaxam la bokk te day yëngu waaye bu noppee si soow mi dootul xam ne nit te bala nga kaa xam nga xëpp mbërum lébu soow na ko demal sa cumikaay bu àggee ak boppam ma kaala la kon du lébu mais lébu saa yoo ko xëppoon soow na ko ñitu xamatul seen dem maa la wax te nit ñi nag ñu ngi dee soow mi moom da ngay jóg rek sang am na ñoo xamante ni seenu rab si làmb bëggul soow te buñ ko defee daanu waaw te seenu askan la bokk waaw waaye si làmb lañ ko fekk waaw te ñu ngi koy def bi ma ko waxee si poftani yu bëri poftani yi wàññeeku la waaw ndax da ngay jëfati ko yor poftan dëgg la soo ngay bañ poftan di pët
ana pël ak laal poste may gis ñu wax Bébé Diouldé si biir ay Ama Baldé sa poste bi yow xam nga li poste di def ab koy laal tukulóor du ko laal dëgg la bokku ci xam-xamam am na ñu dul laal guy waaw bi ma ko defee noonu gars yi di si daanu ba jeex ñu bëri laalatuñ poste waaw caxat mii du ñëpp a koy gàccoo mais daa am ñoo xamante ni seen yaram bu xasee ne dëgg caxat a koy yëngal dëgg la parce que si mbuumum caxat mi lañ lekk ba bu ndaxawee seen kaw boo ci xorom si nag bari xamoo ko yow mbuumum caxat fleur ma kër bi kooku maa nga xam man doomu séeréer bi moo waraloon mbëri paay di ko def fii seen kaw ko galañoo yow nga ne saab-saab laay def sama cere paa bi ñëw na la caxat laa siy def caxat bu laalee sa yaram dëgg boo sangoo sax du dañ day xasal waxatu da ngay waxatu fu ne caxatu laa koy waxal caxatuwul nag waxatu maa yow ndax dugg naa si caxat maa la wax loolu caxat bu la laalee dëgg timis yàgg ngaa dugg ci Garga Mbossé yi ah yow comme du neew fii ma nekk nii Garga Mbossé la woon maa la wax man dëkkuma fu ragal dëkk déedéet mais nag am naa jomi fi nit ku baax di tegu ma tegu foofu mooy dëgg parce que dëkk si sa koñ di fa waxtaane yóbbu am déet man sama koñ laay waxtaan waaw nii ma mel sama waa koñ la ko gën a xam si ñu ma dëkk parce que moo ma bàyyi fii ma ne ndax boo nekkee si yenn koñu baan yi ñu ne dëgg rek kay tax nga wante fa say am sans biir maa la wax loolu mais boo fa amee benn connerie foo jaar am dëgg parce que ñëpp mun ñoo yem jikko déedéet jikko bu nee lay tooñ waaye yaay am sa jikko yu bopp am sa yoonu bopp sa fréquentation si ban yëpp laa ko waxe koñ bi mën nga faa nekk waaye boo nee sa koñ balaa dëkk dañ naa la foo si dëkk waaw koñ bi mën nga faa nekk waaye boo génnee ñëpp xam ne koñ boobu nga dëkk waaw daa am si ay nit wala amul si ay nit dëgg la mais am na si nit ñoo xam ne seen koñ sax ñemewuñ koo adressé seen bopp génne ndax koñ ba dama jikkoo mooy complexe waaw mais man Alba gi ma lay wax fi laa juddoo Géejawaay maay borom fit mu bi neex jom leen mu jàmbaar naqare ci leen maay borom bii bi yaay jàmbaar Balla Gaye waaw réew mu sa yaay loolu juddoo moom confirmation yaay bi borom bi ñuy ñëw empreinte super bi lu ma waaw Alba la dëgg la moo wax moo ñu tegtal moo ñu tegtal moo yor apprenti bi moo ñu won koñ waaye xale yi raam fii si Géejawaay boo leen nekk ñu làmbaloog xam nañ ko mooy dëgg demal si diaspora bi nga ne leen làmbaloog tàppee làmbaloog fu mu dëkk ñu wax la sama koñ wax la lépp te mosuñu maa gis yaa ma fier nga yàlla taxal fierté biñ la demee Ndar lu ma waaji wax bi ma ne salaamaaleykum si restaurant bi ñëw la kooku du làmb kooku du làmb loo jël maay fay maay maa la borom wax loolu ak fii ak fële ba keroog may ñibbi si maa yow dañoo yàgg a ànd biñ demee Kaolack waa ji dawalul otoom ñëw indi ma aj foofu ay ginaar sama séeréer maa la wax loolu waxal ñoo bokkoon ne waaw kon kay yàlla teral na ma yàlla teral na dafa am ñoo xam ne yàlla da leen teral oto ñëpp di romb naa oto ba oto am ñoo xam ne yàlla da leen teral ñu may leen kër ñëpp naan kër diw bi kër diw mais man yàlla dama may ay nit waaw man am ma xaalis mais am naa ay nit bari sax macha parce que allah ñoom jaraa ngi ni ñëw yendul ma wallaay def ak man vidéo loolu ay nit la te yéen ñuy dañuy woyanteeg téléphone ak li ñuy defal gars yi ñuy bëgg loolu say nit la ko bu mën ñuy dem ñooy bu may dem ay drapeau samay nit rek laa gis ànd man mënuma si dara daanaka ferewuma mais samay nit da koy fay samay nit ñoo siy fere ñooy fay ñooy defar lépp macha allah ñu jëm ci daj dëpp bi jamono jëm daj dëpp bi yëngal na àdduna Balla Gaye Siteu coow li bari na lamb ji nag seetlu non loolu foo jaar mu neex parce que li koy tax a neex mooy ñaari mbëri ñoo xiifal da si gars yi génn rek Sa Thiès ak Zarko daanaka lekkante ne waaw jeex na wala jeexul ku si ñaawul woon da ngay ñaaw kuñ si tëj nga perte ah ku si rewantu ñu tëj la nga perte wallaay ku si def looy réccu perte ko ku si duuf traite jàmbur ñàkk kon nañ leen accueillir xam ne Siteu sunu mbir la Balla sunu mbir la que le maire gañ ñu dugal ñaari gaynde si kaaf ñu def comme ñoom Boy Niang nañ def comme ñoom Zarko nañ def que le maire ñu pare akoloon jos Sa Thiès ak kii def nañ lu neex si biir géew waaw niñ xeexee noonu lañ juboo noonu lañ juboo loolu ku mu doyul ak Sa Touba ak Sa Thiès loolu ku mu doyul dara dootul la def déedéet ñoom dañ lay xamal ne ndam bi jubal fii mais jàmm gën rek ngay daan jub leen ñu lay bom waa jàmm gën loolu dafay war a jeex dafay war a jeex ak ku mënti doon muy jàmm gën muy Pikine laa si yàlla mais nañ xoolaat image yi ma lay wax loolu moo war a jeex si sport parce que yow mi lay ñëw di la akolaat yow boo ko daanoon noo koy def nga war a yëkkati waaw kon boo lay def noonu doo nangu waaw da ngaa war a mbër mooy dimbali mbër dëgg la mbër war nga kaa mën a touché sax mu la ren kee ma ngay gaañu di gaañu yow nga ñëw bokk si ñu koy sauvé waaw ah mbër mi mën na topp mën na topp ambiance bi sax di daw mais yow entraîneur boobu mbër boobu war ngaa mën a ñëw sax bokk si ñu koy sauvé dëgg man loolu laa gëm man waa ji daa war a rafet parce que boo daanoo champion doo doon champion déedéet boo daanee pël-pël loo doon
mbër mi ngay bëre da ngay yàqamte mu nekk champion mais bu leen def ne lamb daa jël ay champion di goofale kon man ñi may bëre lan la loolu moom jarax seetaan affaire bi foofu la wet googu la parce que yow man bu ma jëlee Balla Gaye def ko ngan di mbër mais ñoom surtout même war a laaleel kon lan la koy bàyyi mais ma def Balla Gaye mbër rek yow nga xeeb sa bopp ñëw ni wax naa lamb Balla Gaye yow demal nga def noonu Siteu bëre kese mais jamono ji Siteu fi mu toll ci lamb waaw xam ngeen ni am ngeen combat waaw yow ñun fii may Real yow teg jeexal dañ kaa miis temps yi maa fi nekk de fee mooy Barça ñoom dañuy former ay champion temps yi Casamance laa dugg génn de wàcc 7 biir kër ñoom Balla Gaye ñu ma gëj a gis nag laa gis foofu ci combat ñoom Sa Thiès ñu ma gëj a gis ay ninka naan kañ nga ko gëj a gis ko Balla te ñooñu ñu ngi waajal Siteu waaye pom day naw yow kii lancement bi laa joxe nii rek bippi benn walis bi laa génne yóbbul Sa Thiès benn walis conteneur bu mag bi 30 pieds bi ñëwagul de gis nga ko bi mu la mayee dabaat de rek tuuti tent waaw gaa yaa ngi laam-laamee ba xam biir bi sentir na ko wala sentir ko maa keroog ngeen koy xam de waaye du tey mais forme bi gars yi ñu bari forme ñu bi ciy du ma si coow waxagum dara ndax yaa ngi benn ciy coow de. ñamalee ko si dabaat der la ñamal dabaat der laa leen ñamal 100 mètres yëkkatiwul loxo defut nii la def ne ma neen noppi naa bis bu yëngalee rek ma yëngalal leen ko démb de def nañu gis nañu benn extrait bu gàtt moom ak ñoom waaw extrait boobu laa la xuuxal fukki tànk nga dégg boobu laa la xuuxal nii rek boobay bippe bi ah boobay bippe bi kii sama jarbaan la Nogoy Njaay borom Kër Massar série bii gis nga vidéo bi gis naa vidéo bi dama tiit di man maye taalibe sëñ Babacar Si ci këram macha allah ku xamul Tafa Fasal dégg nga maa la wax ko bi Balla fëggee tànk bi nga déggee buru yi ah Balla bi mu nee rëb yëngal dëkk bi non loolu moom waa jàmm gën ngay laaj lu ñu yëg lu ñu yëg waa jàmm man lu ma def rek laaj ko waa jàmm gën lu ñu yëg waaye lu ñu waa jàmm gën def laaj ma ko waaw koy bàyyi yàlla bi mu laalee jàllaabe bu bu lay ma ne ko bippe na la def donc lu mbubb la sorti séréer seppan si ginnaaw maa la wax ku ne ne Balla amul combat da nga may nax puusal génneel ko man maa wax loolu biir géej ku leen ñu amuñu combat dañuy nax ñun neexuñu fi sax di ko xeebal ko Siteu moo gën a garaaw si mbër yëpp ma wax la lii tey li mu Siteu ñu ko faral xamuñu ko noonu la demee nag ma xamal la loolu Siteu moo ëpp ay fan fii si Guédiawaye ma wax la loolu tey mooy ñëpp marchandise xam bu naa jar bi de to ay bagage yi Siteu bu Siteu dee bëri dañ may woo naa ma lamb loo xam sama mbëri kon kañ bu may bëri ak ñoom xanaa war naa xam fañ tooge Siteu kenn ëpp la ko fan fii biir Guédiawaye ma wax la loolu tey saa yu ma waxee waa jaama gën dara nga dégg ci guddi gi ku ma woo si waa tey Guédiawaye waaye lës noo tax waa yow sa mbër mi fii nag commencé waxaale ma sax sama mbër mu ma xamalul woon dara mu yooleel ma ko man kon loolu Siteu rek ko mën ma waxoo ko pour mu gën a góorgóorlu parce que lamb yi ni Balla Gaye amee jaama gën ay fan noonu la Siteu amee Guédiawaye ay fan tey bu kenn yàqal kenn mais kenn ku ne na wax mais lamb la moom guddi Guédiawaye gi ma leen wax ku koy bañ da ngay jur doom rek mais man ku ma xam-xam ne Balla laa doon xulool nu mu mel parce que sama mbër la alors que bu ñëwaatee ci lamb sax ba tey ma defaraatee lii ba mu ñëw nii waaw gars yi nañ wax rek ba xam defuma ci jéem yow yaa tax parce que gars yi déglu nañ ma ba ne ko lamb li lu mu wax moom la ñu wax dëgg la te ñoom ñëpp ay fansam man noonu laa nekk woon fansam man li gars yi soxla rek moom laa souligné si suñu mbër te defe naa par rapport ak Balla ma ngi gisoon ak Balla mii bokkul Balla mii avant muy départ sax Balla bii moo gën daa neexut a dégg mais su ma paree Siteu ngeen xam ne Balla bii avant muy départ ngeen xam Balla boobu doon Ousmane Diop ak ñoom Balla bii ko gën ale gën ko retour maa la wax lii ndax bëre bi du te nag Balla mii fere nañ si moom de bis boo yaakaaree ne Balla fere wuñ si moom kon Balla du melaat lii 32 waaw ndax biir bi lang dindi ko yomb xaalis bu bëri lay la te Balla moo dem ba bu la wanee biiram nga ne déedéet te man maa ko gisoo te man du ma nëbb dëkk moom xam na ma xam dama ko doon wax sa lii du tax ñu gañ waaye tey jii dama koy gis mu ne ñàpp bëpp danaa la defar naa ko ba mu ne ñàpp ka conteneur 30 pieds bi na ma waa jàmm gan xaar déglu non yéen kay dama leen di mayaat déglu lii moom da koy déglu moom du ma fi dooraat déglu rek ku wax le lii de yow rek ka moom
salaamu ala nabi alamin naka salika naji seen wax si moo ne wan tamit ren ku laa daa tubi robi naa xëbe wu sóobi yàllaaw yàllaaw mission bi fa la yem billah wallaay fa la mën a yem wala mu la yem lii moom dañ ko siiwal ba mu jàll ñu doog see waxtaan barki bu rasul bëggee mu am porte nag waaw parce que lii ëpp na lu tax nga tari sax parce que saaga bee jëm fuñ ko foogewul waaw te wax jaar rëy wax jaar rek te ñu souligné ko wopp moom du dox waaw te yaa ma gën a xam sëpp la ko bën na nga seen sëpp la ko bën tari nga saar da ngaa mu tiit ngi ci xanaa biir dama ne lii bu ma ko souligné ka ko moom du dox waaw te man du ma waxal waaw te day porté mais bu jàllee waaw gars yi ñi ma nga leen wax kaa leen dem ñu waxtaane la laa mu doon wax la ma waroon ko jóg ndax yow li nga ma won wala dóoree woon tamit ren ko la am daal tubi rubi naat xam na ma sóor da ngaa maam maa te waxaguma ko waaw waaw kay bàyyi acca god mbaa fi nga koy waxee waaw non non fii lañ koy joobee Fii lañ la ko joxee. parce que man soxoruma waaw suñu mbër waaw mar rek lu may xaar xaaral ñu ngi ñëw fii nga ko waxee fii nga ko dégloo fii lay xewee fii nga koy waxee waaw kon jeex loolu moom jara laa ko may Babacar ak Bibi parce que ñun ñoo toog suñu enquête boobu ba xam ko mais gis nga li may wax si làmb nga ni làmb bu du ëmb day wasi waaye saa yu asamaan sete waaw nga ne kii du Bibi maa la wax loolu tegal foofu nit nag yomb bul continuer ci lii ngay xam ne nit ñi posel foofu bul continuer waaye nag du nit ku dee am xam-xamu wax waaw kon lii du la daal waaw waaw waaye nag bu la sàcc di bu lay jàpp si sàcc na la borom sutura jàpp kese loolu jar a ñaan ndax bu la borom ku bon sutura bu la jàppee sa sàcc xewe waaye di nga mais sàcc bii suñ ko souligné woon du seetaan combat mais nag lebal nañ la ko te doo ko defatee comme que sa pele ñaa ñëw si commissaire li naan Waaw. nañ ko may loolu. liberté provisoire amul si police am na kay moom la am ana may nit nga ko ñi liberté provisoire liberté provisoire barki si rasul kàlle xam ne pom du new lam ana nit ñi ana nit ñi tey nag bii gis naa nit jara indi na nit day dof dof dootu ko defee laay indi ndaw indi mu wax kii dafa bëri noonu si àdduna boo ko waxoon tey booy lekk ko très bien Muhammad Rasulullah booy lekk ko baal naa ko man damaa bëri xool jara tey lu ma tàggoo bàyyi naa leen émission bi balaa tàggoo ñëw vidéo audio bi dem maa la wax audio loolu bi dañ koy jëlal part dem Mbuur waaw wala dem feneen waaw non mbuur bi la non léegi combat bi su kale nañ jàllee ko, waaw léegi dañuy kale bis combat bi su jàllee da ngay def miniature waaw nga def miniature logo audio bi ñu leeral ko waaw teg ko par micro Inch'Allah. corrigé ko waaw waaw boo léegi dootu ko def dëgg la gaa maa leen ko dig xaayan ko dégg xaayan ko dégg séeréer ci tool coupé yox la jëli ko kaay dem làmb